بسم الله الرحمن الرحيم ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلول عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم بوك جوليتي من شاف هذا الجمر ما نيو داغل كربلا بي ما ngi yamone ci digënté maawé ak doom ji yezit kër bi nga xamni maawé mi ngi waji genn aduna mo doom ji yezit nuko dey ma ngi waji genn aduna waye sama doom ji yow yezit ma ngi lay denk Hussein mi nga xamni mom nga andal di xalé suma fi jogé nak len normal o bala nga lek ba nga nan lek banan bala nga nan na yandor way ki nga xamni moy wa ka rasulullah nak len jox ci normal len ndax sen mam rasulullah bu nu mere yalla marna way su bege yalla begna mom sayidina muhammad ak wa kerem way sunu mere yalla marna sunu bege yalla begna kon nak bo fi joge nak len warmal sam len bu baakha baakha baax yi sama dom ak qur'an ak sunna tamit nang ci ngoy ndax bu ngeen ci ngoy du ngeen reer lu adna jaxaso du ngeen reer moy kitabullahi wa sunnati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ah ndaysan ma yo denko yezid waxoko niko nak da ngeen teye bu baax way bi nga xamni ma yo ginaadna yezid dal war ndigalal bayam a fop cieur ba nak sedel ko jox Hussein djel lenen li ne Hussein day comme nama ko waxon rek bu asaman ak souf lepp do wuro sa xaju tax mo jox la ben yobal kon bisni ke tay takale kon ak yeen ndax khilafa gi mang ko donne sama bay sidna mawiya fasenu mako joxe ndaysan bir mi tis lol Hussein jaxlana ak ñi mo andal ñep waye lata bobu asan mom dan ko ray ndax sonu sunnan juuda mom moko ray mako posone mom asan mom danaka demul karbala ah karbala nak di mbir mutis ah karbin wa bala njaqara ak tis lol wax deug yalla ah bi nga xamé ni nak mawe denk na yezid ba yezid dadi war bayam digalal bayam Hussein nak mi ngi waji jugge Sham dadi jublu Madinatul Munawwara waye amna ben jigen buma andalon mi Sakina laysan niko kanu jugge Sham ndax Yezid warna ndigalam bayam legi nan jugge Sham dem Madinatul Munawwara leni jigen na banan ko nak bala nga dem na nga tag Hussein sula ne togal nga tok sula baye na nga dem ndaysan Hussein bin Allah ta jox Yezid niko nek Yezid mang lay tagu mangi dem Madinatul Munawwara Yezid niko fo jëm ya xam waye dal man taguk na gene bu asaman ak suuf bu de wuro sa xaal lepp du tax ma jox la ben yobal kon taguk na gene Hassan bin Mutis lol Hussein nak dal di gada ay sham fasiyene djublu Madinatul Munawwara andak ay mbolom djuroom ñaar fikki bakka nak djuroom ñaar Hussein ma ngay dem ak wor sen fasiy ak sen bax la ndeysan di dem ah tumaranke nak commencé na bi nga xamé ni agna Madinatul Munawwara nak mom Hussein mo am fak dir am fa ay fan ziyara mamam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ah bamu ziyare mam Rasulullah nak fasiyene ndeysan djubal makkatal mukarrama pour préparer dem karbala a karbala bobu nak di bis bu tis lol bis bu metti lol a waye nak suite bi inshallah comme nima len ko waxe bis bu nek rek fasene ci barkel bakaro muy ag kon mawiye lamu denkon yezi domam je warnako ndax bagn wa kar rasulullah kon nak mbir ma ngi nonu bu ko defé rek inshallah ci bisi di ñewit ñu agalako rek di len nuyu di len ziar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.